loolu am solo waay kaay taxawal ñu waa taxawal waa nuyoo bisimilah. salaamaaleykum dama sant yàlla julli si yoon bi sant sama ñaari waajur dama nuyoo sama papa sama yaay di nuyu sama tund séeréer kër monsieur yëpp maa nuyu waa Pout bépp kuy doomu séeréer maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu sama sëriñ Siré Alxuraan di nuyu maam Cheikh Anta Mbacke bi kay waa Thiaroye 44 bi yëpp jàmm gën bloc 16 bi maa leen nuyu bu baax a baax a baax képp kuy bëgg Mengu Mboro foo nekk aja père su ma la ma door mu faaw ma dooraat mu téléphone aja bi ñëw bi kaay ñu daal s'il te plaît ñu dem. salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum képp ku toog fi maa ngi lay bëggee di la ziar du nuyu waa Alburax bu baax a baax a baax a baax xam nga du nuyu Baye Ndiaye comprendre nga di jiital ci nuyoo bi nag Modou Mbaye dañoo am si ñaar rakk yoo xamante ni si Bébé Talfa ak Ada Fass dañ leen a tëj 3 ans yàlla def na ñu dugal appel bi génn la 16 ñu ngi ñaan waa axlu làmb yëpp nañu jàppaleel si ñaar rakk yooyu ñu ñëwaat ci làmb macha allah di nuyu Modou Samb sama frère di ko ñaanal papaam yàlla ñu dem signature yéen ñaar tension bi lu ko waral lan la. Modou Mbaye kii affaire laalaate yi muy def yi loolu lañ jël si loolu moo tax làmb ñun à part làmb ñun xam nga làmb ji fa laa ko teg ku gën a liggéey ku gën a daj coono yàlla may ndam fi nit ñi billaay wallaay ku gën a liggéey ku gën a daj coono yàlla na la suñu borom may ndam parce que Seydina Mohamed dafa am lu mu gëmoo booyee ni dégg nga man suñu borom daf ma tegoon natt damay nuyu tamit Baye Ndiaye metti na ma def sox mu jàppale ma ci moyen ba ma faju ba wér dem Maroc faju ba wér ma jóge ci loolu mu tëggal ma combat kon maa ngi sant Baye Ndiaye bu baax a baax di ko remercier di wax di def na geste bi rafet na léegi kii waaw nee na Samba Linguère la waaw ma ne ko yow Mengu Mboro kaw mattul doo ko daan ya waaw dama am matt ba am ndam kii su ma ko jàppee dama koy lekk ba am ndam Modou Mbaye man jox laa ndaama dama yeb te sama place du fii si làmb Modou Mbaye di woo waa Thiar njool la ndaama du ko yàpp wuyul ci loolu Modou Mbaye waaw loolu la ma suñu borom suturaal si bis bii nii loolu laa si am lu ma sant Modou Mbaye billaahi wallaahi taala wóor na seen sa sat di sant tamit daa kër seen sa sat bu baax a baax mais Modou Mbaye kii waaw du moom moo may téye ya Modou Mbaye ndongo loo dama fi ñëw ne la ndongo loo nee na lan yaa wax fàttali ko ab réew soo si nekkee bëgg mu assuré du defal leneen taasu ab réew soo si nekkee bëgg mu jëm kanam danga koy def taasu kii taasu la xam ci làmb ñàkk du réer borom kii da nga ma de kii wax mu ko rombee si làmb du def leneen waaw kon kaala léegi yéen ñaar comme que da ngeen war a signaler bu nekk di dose nii waaw doo la ñëw taxaw doo la taxaw nga moom su wax damay noppi na respecté li seetaan te yàlla tax taxaw normal bis ba le premier la maa yow rek si digg géew kenn du ma gunge kenn du ma gunge su boobaa la ñuy xam góor dëgg sàmba li góor du matte man mbari du matte man dëgg moo ko dul doo ko tax la jàppale dama lay lekk matte fii dama la gën a pare dama lay lekk dama lay lekk matte maa la gën a yàq dama lay retour soo ma laalee dama lay dóor dama lay dóor dama lay dóor tous laal ma laal ma fii ni alxuraan ni ma soo ma léegi da ngeen di woote kaala ngeen woote léegi woote bi jóg woote woote bi jóg da ngeen di woote yéen ñaar kaay leen bi ñu woote waaw Modou Mbaye ñun ñëpp a ñuy seedaan xam nga woote jégaluwaat suñuy papa yi fi nekk waaw ñooy jég est-ce que doo woote ñu dem Modou Mbaye dinaa woote woote waaw maa ngi woo waa Thiaroye 44 bi yëpp di woo waa jàmm gën si daan baax bloc 16 bi maa leen di woo bu baax a baax képp kuy doomu Thiaroye 44 drapeau bi di daw si yow rek maa lay woo di woo waa Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 waa Talimane Diarra di nuyu tamit sama yaay asu bu baax a baax mbay xaraa maa koy ñaanal ndam si làmb ji mu jëm di nuyu comme bi ma nekk maa leen nuyu bu baax a baax di nuyu suñu waa dëkk Pout maa leen nuyu bu baax a baax 37 villages yi fa nekk yëpp maa leen nuyu bu baax a baax waa Xoduwa xay lelo gaab tago kër Mousse waa Kaayo ñëpp maa leen di woo si làmb ji sama papa Biram Diouf Baye Daouda Ndour maa koy nuyu bu baax a baax a baax ak waaw sëñ Mohamed Ndour bu Réfane maa koy nuyu bu baax di nuyu tamit Serigne Sidi Alxuraan di ko woowaat si làmb ji maam seen Anta Mbacke waaw man mën naa lire maa ngi woo Amath Lak Sikiri bu baax naan ko làmb ji làmbam la Mbaye Sène monsieur le maire bi di ko woo bu baax a baax mu ñëw jàpp si ñun doomu dëkk bi lañ Lamine Joola Bas Diop
waaw Bas Diop maa lay woo bu baax si lamb ji Xaarim Faye waa mafia Palma bi yëpp maa leen di woo si lamb ji Xaarim Sall sama mag Grand Ngay Diop di la wax yow yaa nga see jàpp ñëwal jàpp si rek Omar marché Thiaroye maa lay woo Alaaji Soggu waa marché Thiaroye bi yëpp maa leen di woo Cheikh Thiam maa koy woo bu baax a baax Cheikhouna Faye maa lay woo Fallou Niang Séri Dari maa lay woo bu baax a baax di woo Ngàcc Nees ak Baydaan Fatou di woo Tafa Ndiaye ami Collé GPS maa koy woo bu baax a baax ASC zone 5 yi nekk biir Thiaroye yëpp maa leen di woo waa Place la mafia bu fa nekk yëpp maa leen di woo tamit Margo Cissé sama jigéen bu baax Abou Bandaya waaw Ndey Coro maa lay woo di woo Sora Serifa maa leen di woo bu baax a baax di woo Modou Fall waaw di woo Momo Ndiaye international maa koy woo di woo kii borom Dubaay Abdou borom Dubaay maa koy woo bu baax a baax borom Jolof Ndoy borom Jolof Abdou Ndoy borom Jolof maa koy woo waaw man damay woo sama lamb si lamb gàcc gi réew dëkk may nga ko ma wax une heure de temps may nga ma wax bu ma jaxasee àdduna seydaane nga rek yaa ngi la baabaa yow ni ngeen mel waaw di woo waa kër yaa xam yëpp maa leen di woo di woo Modou Ngom bu baax a baax a baax maa koy woo Laay Lesporo famille Sareen bi yëpp maa leen di woo Bamba ak Ngoyaan waa ñaay ba maa leen di woo Wali Gueye ak Baye Assane maa leen di woo bu baax a baax di woo tamit Grand Mëgay Lamsaar waaw maa koy woo bu baax a baax Pa Moussa Alpha Bey di woo képp kuy Samba Linguère day doomu tuur rek maa leen di woo bis ba ndam ngeen ma sas si kàttanu borom sama mataata taxawal ko yow sa woote bi mbaa bëriwul non man tuuti li si laa yor rek sama mataata li mu woo yëpp du ma leen woo wooteel waaw ginnaaw loolu dañuy sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di sant waa kër Seex na Seex Sadbou Seex naa Seex Mour Fadal Bandi Maamin di nuyu sama wasila Serigne Bassirou Diop mi Seex Amadou Diop mi Seex Sadbou Diop xam nga di woo Seex Ibra Faye borom almaa maa koy woo Ibou Meng borom Torino xam nga Assane Meng sama grand Mario Mbaye lamb ji bu ma jox xaalis lépp jox ko Baye Ndiaye si ticket waaw Mario Mbaye loolu man maa la ko wax li ñu ci daan def bu ma ko jox ko Baye Ndiaye direct ci ticket di woo sama grand Thiam xam nga grand wala borom Farba ancien joueur Farba maa ngi koy woo ci lamb ji sama grand Nene doomu nday Mbiru doomu nday Xaadim si la xam nga staff bi jóg maa leen sant bu baax a baax a baax dañoo organiser benn tournoi de football yëmbal yëpp nekk si di football pour waajal lamb ji xam nga Maodo Sofeur maa ngi koy nuyu baax borom kër Ngunda xam nga Baye Jili Fall borom Daaru Fall maa ngi lay woo si lamb ji bu baax sama papa waa pour Jabaas Noto Jabaas waa Taset waa Njar sëñ Mbaye la Njar maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax sëñ Maam Cheikh borom Touba lamb ji sa lamb la maa ngi lay woo baax a baax doomu ndey Moodu Baye Jili léegi sama papa saa Touba dafa sonn ci sama feebar bi maa ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax xel comme global business borom Kër Massar maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax Serigne Ndeye Fall Lo waa Kër Ngumba waaw waa Kër Ngumba maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax say wadd maa ngi lay woo si lamb ji borom nen yi xam nga waa écurie Bosco Sow suñu waa écurie maa ngi leen di woo si lamb ji bu baax waa Kër Massar ma fi yaa njool waala bi xam nga ñëpp maa ngi leen di woo si lamb ji waa zone régional de Kër Massar 1 2 3 xam nga may ma woo ñaar ñii rek Fallou Ndiaye promoteur ak sama papa Malick Ngom maa ngi koy sant bu baax Bamba borom Colobane borom Fogi